waa ndeysaan arbitre bi soufflé na Thiatou Filao ak Mbrodje waa ndeysaan ñu ngi fi ci terrain Xaar Yàlla attention Thiatou Filao jàpp na ah waaw ndaw combat bu neex Thiatou Filao jàpp na ah Mbrodje jàpp na Thiatou Filao jàpp na attention Thiatou Filao waa ndeysaan Mbrodje daan na Thiatou Filao waa ndeysaan lamb ja neex na waa ndeysaan sama grand Ligue Ndiaye ndeysaan lamb ji neex na ndeysaan lamb ji neex na mais nag Mbrodje daa am Thiatou Filao nag waaw dëgg la noonu lay demee waaw doole moo feeñ Mbrodje daa am Thiatou Filao ñu xaar arbitre arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax daa mel ni Thiatou Filao mu ngi takkaat jaaji ji de Mbrodje ngi taxaw Thiatou Filao ngi taxaw waa ñu ngi fii ci Xaar Yàlla ah arbitre soufflé na Thiatou Filao Mbrodje seen ndijoor Thiatou Filao seen càmmoñ ñoom ñaar jàppante nañ mais Thiatou Filao bu ñeme na Mbrodje de ah ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Filao Mbrodje attention ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Filao Mbrodje premier combat de la soirée mais boy baa ngi bëre de Thiatou Filao ngi bëre de taxabal ba la ilaha illallah attention Zarko 2 Petit Lo ñoom ñaar jàppante nañ wéyale na ko ñu na ah la ilaha illallah Zarko 2 ak Petit Lo waa mais combat bi neex na de waa ndeysaan arbitre ba soufflé na ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Zarko 2 Petit Lo waaw ñoom ñaar ndeysaan Zarko 2 jàpp na ñoom ñaar ñu ngi bëre ah Zarko 2 Petit Lo ñaaru boy waane la Zarko 2 sukk na ñaari mbër yaa ngi bëre Zarko 2 Petit Lo ñoom ñaar ñu ngi bëre Zarko 2 attention weer na waa ndeysaan Ada Fass a ngi préparé mafia baa ngi ko wër waa ndeysaan Ada Fass a ngi préparé ndeysaan gaa ngi préparation Ada Fass ak Boy Rokuba alias Zarko bi mooy 3e combat bi waa di leen wax nag bu leen fàtte nag Bébé Zarko moo daan léegi Bébé Modou Lo
waaw ñoom ñaar ngi xool arbitre ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu waa ndeysaan Ada Fass seen lijoor Boy Rukuba seen càmmoñ Ada Fass am na lum lal arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ arbitre baa ngi wax ak ñoom avertissement waaw moo ko sotti gàllaaj waaw moo ko sotti gàllaaj avertissement la Ada Fass am na lum lal arbitre bi soufflé na ñoom ñaar jàppante nañ Boy Rukuba Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass ñoom ñaar ñu ngi bëre Ada Fass Boy Rukuba combat bu nar a neex waay en direct sur Mboyeen TV waaw ñoom ñaar gën nañ saako ya Ada Fass Boy Rukuba ñoom ñaar jàppante nañ mais Aliou Ndiaye combat bu neex a ngi nii Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass Senior Boy Rukuba alias Zarko waa bi mooy spécial fii ci terrain Xar Yàlla waa ñu fii ci terrain Xar Yàlla tey dimanche ay combat yu neex ñoo fi jaar nag Ada Fass moo ngeem lu Lagos bi Boy Rukuba moo ngeem lu noir li waa ndeysaan en 6-0 fi ñu nekk nii attention Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass Boy Rukuba ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo supporteur yi kan nayetu attention Ada jàpp na ngem Boy Rukuba jàpp na ngem ñoom ñaar ñu ngi bëree combat bi metti na combat bi ni ko foogoon deme woon ni ñoom ñaar ñu ngi bëree Ada Fass sukk na ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Ada Fass jàpp na Boy Rukuba Boy yaa ngi bëre taxawal ba waaw ci diggante Ron ak Baba Jaxal waa lamb dekkee na fii ci Xar Yàlla ci diggante Ron ak Baba Jaxal waa tey na xamuñu kuy li njaa sa morom ci diggante Baba Jaxal ak Ron Madior combat bi lan la lay fàttali Madior lii lan la lay fàttali combat bi metti na jamonoy Manu Production ndeysaan ay ñoom yaaw ñoon ba ci Balla Gaye sax ñëwoon na terrain Xar Yàlla fii ndeysaan li dafay fàttali lu garaaw c'est l'émotion mooy bu ñu bëree dañu war a bëree bu ñu bëree dañoo war a bëree parce que reenu ñàmbi la mais musul daggee fii ci Xar Yàlla garaaw waaw ñu waareel suñu combat bu rëy waaw xale yi nag bu ñu ñëwee bëree dañu war a bëree kon lii mu nga xam ne booy waaw macha allah waaw beneen li la tudd waaw Boy Beverly waaw Balla Gaye Zarko Bathie Seras waaw Beverly ngoog di waajal bàqu Beverly 250 wala 200 Beverly 300 du yomb de mbër bi mu ngi bëgg a doon rapport nag
booy ñu ngi def lu rafet ñu ngi may fàttali jamono ji mooy bëre mbapat waaw ñu ngi may delloo cosaan dëgg waaw. xam naa tey sa yaram tàng na. waaw sama yaram tàng na nag sama yaram foofu. ma ne ko boo sañoon tey dellu ndaw. ma ne ko boo sañoon delluwaat ndaw. waaw yàlla yokk xéewal ñu dem xooli beneen mbër mi. abi combat bi lu ngeen ci xam. ñëw leen wax ci combat bi lu ngeen wax kat ngeen àndal. Sega day kattandeer. kii du dërëm kii daw laa ko la bu ma ko jàppee dina xam ne du embee. te Sylvain. boo ko préparé ak say mbokk naka nga ci ànd ak say mbokk loolu lañ bëggoon nga xamal ñu ko ak ñaata combat nga am ak ñaata victoire ak foo dëkkee. te si noonu laa dëkk. kii mën a bëri kii yàgg naa ko daal. ñaata combat. mën a ma bëri nañ benn combat. am ndam. kon tey revanche la. kon combat bi derby la. kon narul yomb tey. dama koy lekk. maa la ko wax Ablaye Mbaye dama bëgg nga dugg si ñëw jege si ñu fii bu ñu nee lamb na ngéwél daaw ba muy daaw ba ren lu ci mos a tëgg xare yàlla mii ñoom ñoo ko tëgg rawatina muy tëgg ki nga xamante ne muy yóbbu fii ba seen ki nga xam ne fu mu yëngoo ñëpp ñëw bayra rasulillahi lañ ko jox muy dem fu mu dem ñëpp topp kon tey bu lii amee fii Abdoulaye Mbaye ñëw doxantu bi xool ci lii ça veut dire que ni émission am na xool yëngu na ngéwél yëngu na Abdoulaye Mbaye nuyooti na. waaw mais maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant bu baax. gis nga li fi xale yi def ndeysaan si ñu mbokk bi nga xam ne mooy Ahmada gars yi woote def lu rafet monsieur l'arbitre bi nii bu naan ko Sitor Lamine lu si waaw xam nga def nañ lu rafet tey jii buñ la gisee gis gars yi suñu xol day sedd di nga xam ni bés lu mu rëy ñu la jox nuyoo waaj bi ak waaj gaay gi yëpp nga jàppale gars yi ci loolu. dinañ koy ndeysaan gara combat baay noonu Beubeuli bu téeméer ak Baba Jaxal Beubeuli bu téeméer ak Baba Jaxal ndeysaan gara combat baay ni ndeysaan arbitre ngi wax ak ñoom ndeysaan Baba Jaxal wëndëngi combat bi ñëpp doon xaar combat bi waa xaar yàlla doon waxtaane ndeysaan Beubeuli téeméer moo xaw bu poids tuuti waaye nag wëndëng bi liggéey na mais Aliou Ndiaye mais combat bu doy waar a ngi nii ndeysaan combat bi bëri woon na coow kii ne Beubeuli lee moon kii ne wëndëng bee moon waaye tey na lépp di leer avertissement Beubeuli téeméer avertissement Baba Jaxal wëndëng gi arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu mais Ndiaye mais ñaari boy dina andi ay supporter Beubeuli téeméer mais Baba Jaxal li mu andi nag yéeme na de arbitre baa ngi waaj a soufflé nee na Baba Jaxal pare nga Beubeuli téeméer pare nga arbitre ba soufflé na wëndëng mi nee na jeex na
arbitre ba sifflé na ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Baba Diakhal Beverly téeméer tey dimanche waa ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ñaari boy seen taxawaay rafet nañ mais Baba Diakhal daa mel ni ñeme na Beverly téeméer rek ñoom ñaar ñu ngi bëree ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Baba Diakhal wu ndangi Beverly téeméer ñoom ñaar jàppante nañ lewaatoo ba gaaw na mais boy bi waane na de waa combat ba neex na bo yaa ngi Baba Diakhal mu ngi teggi gàllaaj di sànni mais Beverly téeméer mu ngi ne tekk rek di ko déglu waaw wënde ngi wàcc na léegi waaye Beverly téeméer mu ngi ne tekk di ko déglu combat bi du combat bu ñuy foye waaw ndeysaan ku jum daanu ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo mais Baba Diakhal mi ni moo gisee dafa bëgg a jeexal lamb ji mais Beverly téeméer du ko may waaw ndeysaan boo xam la mooy fekki waaw ndeysaan supporter yaa ngi wax waaye jàppante nañ bàyyante nañ waa ndeysaan coach baa ngi wax ak moom mu ngi ko naan tayal Baba Diakhal mi ne ko lam bàyyi xel mais booy bu waane la mais Ndiaye lii dafa ma neex si làmb boo gisee booy nii ndeysaan Modou Lo fi la jógee waaw Modou Lo fi la jógee ñoom Balla Gaye waaw ñoom Balla Gaye fi lañ jógee ndeysaan boo ñu moo gis ci benn la ñoom Eumeu Sène fi lañ jógee ñëpp fi lañ jógee ñoom Ama Baldé fi lañ jógee leer na lu leer la ñoom Boy Niang fi lañ jógee ñoom ñëpp fi lañ jógee waa ndeysaan lii bu ñu ko seetaanee seen yaram dina daw vraiment seen yaram dina daw waa ndeysaan ndeysaan Géwël yaa ngi tëgg mais combat bu neex la combat bi daa mel ni lii revanche la ñoom ñaar daa mel ni bëri woon nañ waaye nee nañ Baba Diakhal moo ko daan waaw combat revanche la moo tax Beverly du nangoo saax-saaxee waaw gars yi nag ne nañ daa paas ñëw waaye Pël Fuuta yaa ngi si lamb ji de waaw diggante Baba Diakhal bëri ginnaaw ba leen ñoo jaajëfal la boo na ña nga wax gars yi lan nga bëre lu ma bëree dama kaa mun kenn jàngalu ma ko
maa ngi sant waa casino mafia wëndëg xaar yaa ñëpp Baba Jaxal na xamal ko ne maa ngi sant Baba Jaxal wëndëg bu mu war a gum succès nag xale bu am avenir la góorgóorlu gis nañ mbër ci fan la ko Baba Jaxal jëlee jumukaay bagage maa ngi nii Izo